jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. salaamaaleykum Sénégalais maa ngi leen di ziar bu baax Kaaw Khalifa Sall moom du ma ko tontoogum après naa ñëw ci moom dama may tuuti mais dama gis ñu bëri naan ñenn ñi ngi jubilé mais Macky Sall ngi préparé sàcc élection yi ñun ñu ngi fi nekk di jubilé sama vidéo mujj bi maa ngi leen di wax benn wax man moom nekkuma ci ay jubilé ak ay euphorie doxuma sax ci yooyu datu élection yi ci boppam ni woon naa ne Macky Sall fixé ko ba léegi semaine bi passé na ñu xool semaine prochaine ndax dina ko fixé mu te ñu bëri ñi ngi doon cité ay villes yoo xamante ni foofu la ñu nar a sàcc buure ko Badio Camara bi ngeen di tàgg man naa leen ba léegi tàgguma ko lu ñu def am na lu ñu laal ci ginnaaw est-ce que xam ngeen ñi sàcc élection yi pare ñëw conseil constitutionnel wax ba pare ñu ni non da ngeen war a respecter conseil constitutionnel du dara ci ñoom li leen sexal yi yëpp dem ba fin ba sàcc élection yi pare naan conseil constitutionnel moo tranché ba mu tranché ni Macky Sall du lii du laa ñëpp a d'accord kon da ngeen ni nangu gëmuma Badio Camara gëmuma conseil constitutionnel ñii duñ def dara ngir dara bàyyi nguur gi rek noonu ci démocrate républicain gëmuma ko man sëy léegi nag ñaara am allah kulli xaal bu nu fixé date dinañ ñu jox benn temps boo xamante ni pour campagne la temps boobu ngir yàlla bu ñu ko joxee na ngeen tasaaroo Guy Marius Sagna ak yenn leader yu mag yi na ngeen dem tas ca village yu mag a mag ville yu gën a sori ya ngeen dem fa Dakar ak Thiès ak yooyu bàyyi leen ko maire de ville yi rek mën nañ ko gérer maire communal yi ak maire de ville yi mën nañu gérer Dakar ay Jamil Sané ak maire Parcelles beeg maire Kër ñooñu mën nañu gérer Dakar moom booy sax mën nañ ko gérer dem leen yéen leaders yi ak ñi bokk ci Diomaye président ñëpp laa wax A à Z dem leen ay Ranérou dem ca àll ba Kolda Fatick Kédougou dem leen pa àll pa mu gën a sore même bu doon une semaine la ngeen dem xataraay wax ak population yëpp ba ñu xam le but bureau de vote nag sàcc bi du yomb de jaral nañu suñu bakkan boobu ba léegi lañu jaral suñu bakkan ba fii ñu leen di bàyyi ñuy buure urne bu nekk nañ fa am représentant bu jaroon ay soldat ak police ak gendarmerie naan da leen di jàppale yooyu ay kàcc la rek dëggal ba booba concentré wu leen te campagne bu jotee ñenn ñi nanu leader yu mag yi nanu dem ba mu gën a sore te Fadilou Keita sax génn alhamdulilah nanu dem ba dëkk yi gën a sori wax ak ñoom li ñuy bañ ñu campagne yëpp loolu la ñuy bañ ñu dem dugg àll ba jeu bi ñuy jeu yëpp bañ gaa yi dem dugg àll ba la ndax ñoom fa la ñu bëgg a defee yu ñuy def campagne une semaine sax ba leen Dakar ak Thiès ak Kaolack ak ville yu nooy yi ba leen ko bàyyi koog maire yi leader yu mag yëpp dem songi dëkk yooyu nu mu gën a gaawee tey loolu rek laa amoon pour wax leen wasalaam.